jere ngeen def mbokk yi ñoo ngi fi ci xelkom ma sha Allah noonu ñu leen ko waxee muy toolu sëñ Sadio ko mbakk yi nga xam ne ren jii ne ngeen ñu leen ko junjo woon ci suba noo ngi fi ànd ak mbooloo mi xam ngeen kii moom yaakaar naa ne min ngeen ko ci suñu image muy Serigne Dilo. Serigne Dilo naka ngeen dundee xelkom bi comme ni ma ko daan waxee waxtu wu nekk te tey jii ngeen jógee ci dëkk bu sedd bi li nga xamante ne mooy Louga yàlla dogal ca buñ ne Louga rek damay wax ne tund Louga yëpp da ko tàmbalee ca Louga ñoom rek kébé meer ba ak si Touba loolu lépp ngeen ànd ak ñoom def ay combat yu am solo ñëw fii ci Abdou Salih loolu nga koy waxee mooy xelkom Serigne Dilo ana ban njëg-njëg ngeen ci am ci liggéey bu tedd jërëjëf moom Thierno Birame ñu ngi sant bi yàlla gannaaw bi ñu jullee ci Seydou Ba Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam gërëm Cheikh Al Khadim Serigne Sall ñu ngi lay ziar dellu nii ci sosu tedd si li sosu xelkom di am mbégte bu baax a baax gannaaw bi ñu bàyyeekoo ci barab yi fasante ko ci Louga biir Louga ak ñu wër Louga def taalib yëpp ànd liggéey bi ñëw foofu ñu li jeex Cheikh Naar Serigne Sall Mbacke ñu mbëtt mu yaatu moo xam ne nii kenn ku nekk yëngu na la Serigne Sall defal ak kenn ku nekk gëm na bu wér a wér a wér ne Serigne bi moo la dund ne saahir noo bàyyi nii moo tax nga jël loolu yow biir Louga ak lu wér Louga yëpp suñ ko sax nii ñu ko defee ren noonu lañ ko def ni ñu ko defoon daaw noonu lañ ko defee woon ren tey ñaanal suñu borom defal ñu pas-pas bu ñu mën a defee déwén am na cant loolu nag liggéey bi am na yoon bu wér a wér a wér te suñu saa gën a fànn daana wàll ku yokk ya wàññi kon yokkute am na ci liggéey bi kon ginnaaw bi nga xamee ne mbokk yi bàyyi ko ñu Louga jël seen alal boole ko wér a wér a wér ci tool yi di sonn guddeeg bëccëg bu ndaw ñu gën a yéen àndal am pas-pas di liggéey Serigne Sall yu Mbacke ci ngën gaa seen liggéeyal ñu mat ñoo sant waaye mat ñoo borom waaye mat ñoo ñu waaye ñoo di liggéeyal koo xam ne ko am payal ndax ñu ngi ko loolu nga ko daan waxee ci wéet yu am solo yooyu Abdoul Safi moom mu rab bi ne waa rek ñu jërëjëf waa Sadio Al Khal bi kon leen fee ca xelkoo naa fa ab ngir daa di saaka yaa ko yoo raw bu rëy daa yaa ko naatale nag ci gën a mu Serigne Sall wallahu yaa daa ko yaa sa yoo su yoo si dégal rek ci taxaw raw daa sa jëf sa tamu la alhamdulilah yéen a bànn moo ko matal dindi sa tur lépp mat sa jëf lépp mat. jërëjëf.